Bienvenue dans votre journal de l'économie. Ce jeudi 2 mai 2024, lendemain de la journée internationale du travail. L'OIM a procédé à la remise de matériel aux entreprises affiliées dans sa structure. Monsieur Mohamed Manoumbe Djedjou, responsable de ce programme, a échangé avec l'équipe de reportage de Alkham TV sous l'égide de Baylat. OIM, Organisation internationale pour les migrations, mooy organisation bi nga xamante ne muy yëngatu ci mbirum tukkim nit ñi ñu wax màngaan nit ñi muy migration régulière ak irrégulière ñu ngi yëngatu lépp li nga xamante ne mooy jàppale nit ñi ci seeni ay jafe-jafe yu ñu am si seeni tukki irrégulière maanaam bu jaarul yoon bu ñuy wax bépp migrant bi nga xamante ne mu ngi si dëkk yi am ay problème bëgg ñibbisi sa réew OIM da si lëkkaloo ak gouvernement yi ngir jàppale leen ñu ñibbisi bu ñu ñibbisee tamit dañ leen di continuer di leen di jàppale di leen di accompagner si seen mbirum ay xel si seen mbirum ay reprendre recommencer waat activités yi ñu doon def ci loolu si ay subventions yi nga xamante ne partenaires internationaux yu mel ni Union européenne yu mel ni yenn dëkk Europe yu bëri ak ay États-Unis dañ leen siy jàppale ngir ñu mën a def seen ay entreprises yi nga xamante ne le plus souvent léegi dañ koy lëkkaloo ak mbirum environnement changement climatique donc globalement mooy liggéey bi yëngatu également si mbirum diaspora bi naka lañ leen di gën a jàppale ngir ñu mën a participer si développement seen réew jàppale également réew mi ci développer ay politique en matière de migration maanaam mbirum tukki yi nga xamante ne dina jël ñëpp en considération ndaw ñi muy ndaw ñi muy mag ñi jigéen ak góor képp ku ne fi ngay yëngu nga mën ci gis sa bopp ngir ñu mën a gën a mën a wàññi li nga xamante ne mooy migration irrégulière bu jaarul yoon yi nga xamante ne ay junni nit la si Afrique surtout Sénégal di ñàkk donc gis nañ li fi xew année yi passé nii xale yu bëri des nañ ci géej gi donc loolu yëpp ay solutions yi nga xamante ne OIM da si liggéey ak nguur gi si ay projets yi nga xamante ne dañ koy développer si région yi di si jàppale xale yi ngir ñi toog tekki si seen i ay réew jàppale ñi nga xamante ne tamit dañoo am problème ñu nga xam ne dañoo ñibbisiwaat am problème psychologique jàppale leen si ay appui psychosocial lépp li nga xamante ne dem na ci mbirum dundinu doomu aadama ngir ñu mën a gën a intégré waat société bi nga xamante ne moom lañ bàyyi woon dem tukki ñëwaat gën leen mën a jàppale ci loolu yëpp ngir ñu mën a xam ni toog sa dëkk tekki sa dëkk mën na nekk njëriñ sa réew njëriñ sa askan njëriñ sa famille tamit. À la fin de la cérémonie, quelques entreprises ont accepté également de partager leurs idées avec Alkham TV. Sama tur Abdoulaye Fall dëkk Ross Béthio nekk un producteur de riz en même temps aussi je fais de la commercialisation di yëngu aussi sur le riz étuvé donc yooyu yëpp dafa bokk ci suñu liggéey. En même temps aussi di defaale aussi le maraîchage comme le piment Bixen extra donc ñi ngi ci liggéey bi te yaakaar nañ ni daal ñi ngi gën a valoriser aussi tamit le riz bi nga xam te ni bio la ci la ñu gën a yëngu ñi ngi ci daal te ñi ngi góorgóorlu donc je vous remercie merci. man maa ngi tudd Pape Modou Fall dëkk Ross Béthio di entrepreneur agricole. Bon, ñun suñu entreprise dañoo nekk en collaboration avec sama benn frère. Ñuy travaille dans une ferme et on produit les cultures maraîchères et en même temps on fait la production du riz. Bon, après la production on fait également la transformation et la commercialisation. Voilà, donc en somme c'est ça qui constitue notre activité. Asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu képp ku fi teew rek. di jiital si nuyoo bi suñu partenaires yi waa OIM ak yeneen partenaires yi fi nekk yëpp macha allah man maa ngi tudd Aram Diop présidente GIE ànd jàppoo des femmes de Makadiama di yëngu si wàllu valorisation de Tifa ñu ngi yëngu si wàllu barax bi ñu si defar ay feuilles de Tifa feuilles yi nga xamante ni dañ ciy defar ay dessin dessinateurs yi di si defar ay tableau d'art ñu ci def savon antiseptique de mbër boof ñuy yëngu ci wàllu mbalim ceeb di yëngu ci wàllu maraîchage di yëngu ci wàllu élevage macha allah di yëngu tamit ci wàllu valorisation de riz UTV bi tamit ñu ngi ciy yëngu. maa ngi tudd Abibatou Camara di nekk agripreneur fii dans la vallée du fleuve Sénégal maa ngi représenter la femme ferme agroécologique moderne ñu ngi yëngatu ci wàllu
lu ñuy wax comment résoudre le problème d'accès à la terre aux femmes su ko defee nag li ñuy def mooy rentabiliser de petites surfaces agricoles ñu ngi ko démarrer par rapport ak culture sous serre yi muy tout ce qui est pépinière alvéolée sous serre nga xam ne sur 200 mètres carrés mën nga rentabiliser cette surface agricole en l'espace de 2 mois. ñu ngi bëgg a élargir aussi activité de serre bi par rapport ak suñu partenariat avec l'OIM à travers la culture de fraises sous serre. incha allah bëgg nañ ko démarrer au niveau de la ferme ak projet avicole bi ñu bëgg a def foofu. beneen volet bi aussi ñu ngi ko bëgg a def dans la ferme mooy l'innovation agricole ci 2 spéculations yi nga xamante ni nii c'est très prisé dans la région mais daf fi xaw a manqué muy fraise bi ma cité woon ak expérimentation de l'ananas moom la ñu nekk ni di démarrer incha allah. asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar donc tey maa ngi fi ñëw en tant que présidente et gestionnaire Unirice muy unité de décortiquage semi-industriel de riz paddy. donc gis naa fi sama ay mbokk fii nii en même temps dañuy def production donc ñun ñi ngi fii Ndiawdu Naar ñuy groupement bu nga xamante ne ay groupement de femmes lañ yoo xamante ne ki dañu bëri ay composantes mooy maanaam am nañ ay jeunes am nañ ay femmes am nañ ay jeunes dames am nañu ay mères célibataires donc en tout cas dañu am ay sensibilités yu bëri yoo xam ne ñoom ñoo regroupé wu ñoo xam ne xëy na li ñu doon am bëriwul wala jànguñu seen jàng sorewul ñu regroupé wu ñun ñëpp nekk en benn groupement nekk nag di liggéey loo xam ne que ni moo ñuy dimbali ñu ciy gërëm encore une fois OIM ak ARD ak le programme PNUD. xam naa nag ñenn ñi dinañ leen jaaxle parce que li ñu ma xam mooy Rafet ñun réseau Rafet bi moom moo nekk en partenariat ak madame Fall ak Baba Fall beneen bu Gandiol ak yooyu defaraat ak yooyu. parce que ñun liy objectif bi mooy xam nañ ni ñun dañuy def production parce que dañu am réseau de femmes boo xam te ne que ni ñu ngi aujourd'hui ñu ngi 1800 femmes dañuy def bay. dañuy def transformation mais dañu commencé dugg ci recyclage bi parce que xëy na jamono ji changement climatique bi dafa impacté bu baax mbay mi te ñëpp xam nañ ni plastique am na lu mu def ci changement climatique bi moo tax ñun ni comme que ñun ñooy jigéen ñun ñooy yaay yi ñun ñoo war a fexe ba changer loolu noonu soppi ko ci loolu la ñu xoolee ñun ñi nga xam te ñooy nekk ci même secteur bi ñu àndandoo boole suñuy doole créer partenariat pour mën a avancer ci loolu donc di gërëm ñëpp di sant merci beaucoup. Voilà, c'était tout pour le journal de l'économie sur Alkham Économie, votre chaîne de télé, la télé du Nord, Alkham TV. Rendez-vous dans une quinzaine de jours pour un autre journal sur l'économie.